M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi khidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi khidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi khidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi khidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi khidmati wa hab lahum ma raamu. Serigne Makhtar kon ginnaaw bu ñu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu mbooleem mbokk jullit yi ñuy déglu ci biir réew mi ci bitim réew di leen sant itam ci boole gi ma boole ci liggéey bi rawatina nag bi ngeen ko tuddee liggéeyal Serigne Touba ba tax na kon ñu ngi ñaan yàlla mu jàppale nu ba li ñuy wax ñu mën koo dégg dépp ak ngërëmal sëriñ bi itam nangul nu lépp lu ñu fi wax ak lu ñu fi defal no dugal nu ko ci biir ngërëmam ak ci biir liggéeyam boobu di leen sant di leen gërëm kon bu baax ci dikk ngeen dikk. kon Serigne Saliou xam naa dañuy dem rek ci suñu première tomb. xidma bu ñu waxee lan mooy xidma ci Serigne Touba moom Serigne Touba lan mooy xidma ci jërëjëf sëñ Makhtar laaj bu am solo muy xidma ci Serigne Touba ndax xam nga xidma moom yàgg na ci tasawuful islaam yi daa dañ ko jëfandikoo comme concept maanaam comme mustalax suuf yaa ngi koy xamal nañ ko waaye nag ni ko sëriñ bi jëfandikoo kenn mësu ko ne jëfandikoo ndax sëriñ bi moom da koy jëfandikoo woo xam ne dañ cee dégg ni moom ak jagleem la ndax moom lañ koy ràññee ci tasawuf moom lañ koy xàmme ci tasawuf itam li may jublu ci loolu moo di gis-gisam ci tasawuf wala boog mooy nasariyaam wala théorie ci tasawuf ndax suufiyanke bu nekk am nga théorie ba moom su ma nee suufiyanke yi nag mooy suufiyanke yi am xalaat ndax am na suufiyanke yoo xam ne dañuy jaamu yàlla rek waaye andiwuñu xalaat maanaam pensée amuñu école pensée sëriñ bi nag dafa am nasariya ci tasawuf loolu it ma yàgg koo gëm yàgg ko gëstu yàgg ko itam défendre ndax nasariya boobu moo ma yóbbi ci ma trouvé xidma bi ma ko trouvé ci fekk naa ci lu ma doy loo xam te ne ni gëm naa ne mooy nasariyaam ci tasawuf sëriñ bi nag ni mu ko jëfandikoo moom da koy maanaam fi ma bëgg a tàmbalee ci yow moo di ne ginnaaw bu mu la ne mooy nasariyaam ci tasawuf moo di ne moom da ko jëfandikoo ci façon boo xam ne faaw ñu xam maanaam yi ni ñu koy mën a firee ci moom ni mu ko jëfandikoo maanaam définition bi ndax définition bi moo ëpp solo ci lépp ndax man seetlu naa ne mbooleem li ñuy wax ci xidma yépp muy mën ak ñeneen génnu définition bi te définition mooy li gën a jafe ndax foofu la théorie di commencer ndax définition boo gis rek dafay général maanaam day ëmb jamono ëmb espace ba ni tukki loolu du changer maanaam boo jëleen tey ilmu fiqh taarif bañ koy taarif définition bañ ko jox muy al ilmu diini yadrusu al ahkaami shar'iyya définition boobu mboolem ngëri suufi fiq yi li ñu wute yëpp ba fiq sosoo ba nëgëni ci asru tarwin ba nëgëni ak ba ni tukki képp ku yëngu ci fiq doo mën a génn définition boobu loolu nag moo jafe lool
loolu itam moo ma yàggal ci liggéey bi ndax définition yu bari indi naa ko su ma demee ba ci biir gis ne du jàll yàlla dogal nag ñu indi définition suñu borom dimbali nu ak ci baaxu sëñ bi ba nu am définition ba ñu doy te soo gisee ma doon ci sonn itam mooy day wax joo xam ne ñu koy mën a bind ku jullit xam ko ku dul jullit mën koo nangu maanaam mu mel ni man dama bëgg adduna bi arab yeeg tubaab yeeg ñëpp ñu mën leen teg ci seen loxo loo xam ne daañu ko mën a xam waxuma daañu ko nangu daañu nekk murid déedéet dama ne daañu mën a xam ne lii xam-xam la daañu mën a xam ne kii am na gis-gis muy sëriñ bi maanaam day nekk loo xam ne daal day xam nga boo demee ci marché xam-xam yi dafa am ay termes ak i théories yoo xam ne li ñu ko tudde mooy conventionnel lu ñëpp nangu nag sëñ bi nag ngir ñu joxe mbiram ci bitim réew ba ñëpp borom ñu nangu ko ci wàllu xam-xam faaw ñu dugal ko ci marché boobu mu nekk lu conventionnel loolu nag mënoo koo def te ci maanaam discours local faaw nga xool discours boo xam ne day tegu ci xam-xam ami règle ñu mën loo xam ne ñëpp mën nañ cee dugg ñëpp mën cee débattre saa ñu nekk sax ay murid moo tax ma ne la définition bi ma jëkk a am te mooy bi sax moo di ne xidma mooy ci bi ma xoolee ci mbindi sëriñ bi ci ay mbindam muy sama référence beneen bi mooy ci ni mu ko jëfandikoo moom ni mu ko appliqué ci fi xayaati yi ak lam ca amee ci xidma bi ak lam ci diggee ci xidma bi lépp bi ma ko xoolee définition bi laa lay jox moo di ne dama ko la koy wax ci arab ba noppi jéem koo wax ci wala mbaa ci nasaraan moo di ne xidma dafa mooy ëmb kullu nashaat fi kulli majaal min majaalaati an nashaat al insaani maanaam bépp action boo xam ne nit dana ko def ci domaine bu ma mën a doon ci domaine yi activité de l'homme mën na nekk activité intellectuelle spirituelle sociale économique culturelle lu moral lu mën a doon maanaam lépp luy loo xam ne nit a koy def muy action wala muy activité ci domaine bu mu mën a doon nag domaine économique domaine social domaine ni ma ko waxee loolu lépp boo ko xoolee sëñ bi da ko baatu xidma ci sëriñ bi da koo ëmb moo tax ma dem min kalimati laa ilaha illallah ba ci izalatul aza fi tariq dafa commencé ci baatu ashadu an laa ilaha illallah la fa tàmbalee ba ci fekk aw yoon ak dëkk nekk ci nga ràndal ko dafay dugg ci biir xidma kon nit mënul def lu génn xidma ci di koy moo tax ma ne kon sëñ bi dafa xool maanaam activité humaine mu islamiser ko wala da ko bëgg islamiser ci xidma ba muy amee définition boobu nag li ma ci jële mooy ndekete kon sëñ bi mu ko defee da ko appliquer ndax da ko def méthode maanaam kon méthode am la ci liggéeyal yàlla méthode am la ci maanaam ci léppam ci tasawuf méthode aussi méthode manhaj aussi muy méthode da bul fàtte ne xam-xam bu ne am na méthode muy histoire muy soufisme muy mathématique xam-xam bu nekk dafay am méthode boppam ci tasawuf nag dañ ne manhaj ci tasawuf maanaam méthode ci ilmu sa tasawuf en tant que science méthode am mooy njumtuwaay bi ngay jëfandikoo wala yoon wi ngay jaar ba yegg ci connaissance maanaam wasila allati yaktasibu biha suufi almaarifa al ilaahi yoon wi ngay jaar wala jumtuwaay bi ngay jëfandikoo sulukiyan ci sa comportement ci sa liggéey ak sa yëngatu ba yegg ci yàlla loolu suufiyanke yi wute wuñ ci
mooy manhaj bi ñëpp bokk. gisuma nag man yoonu Sëriñ Tuubaa jaar ci li mu am lépp gisuma benn yoon wu mu jaar bu mu ko amee lu dul ci xidma ci la jaar. bu dee ci maqaamaat yi mu am nee na moom nee na ci xidma la ko amee xidmatu rasulullah. bu dee ci li ko suñu boroom may ci xeeti xam-xami baatin xëyb nee na ci xidma la ko amee. bu dee nag ci loo xam te ni da ko am ci daraja ak wilaaya ci xidma la ko amee mooy wax de mu wax mu seetluwaat ne mboolem loo xam ne réalisé na ko ci wàllu civilisation ci kaw suuf ci defar ay nit ci yar ci defari daara defari juma sañ ci dëkk ak mboolem lu mu bind ci xasida ak taxawaay bu mas a taxaw loolu lépp da ko def fi sabili xidma nga xam ne kon amul lenn loo xam te ne nii lu ñu mën a dut baaraam ni sëñ bee ko def wala moo ko taxawal lu dul ci xidma la ko defee ak ci cadre xidma. bu loolu amee nag kon moo dina kon mooy dina kon dafa ëmban mboolem activité mi yëpp saahir ak baatin ci xidma la ko defee. moo tax ma loolu nag yóbbu ma ci deuxième définition lu ñu tuddee définition standard moo di ne kon xidma kon mooy manhaju Seexul Xadim fi suluki wal ibada mooy méthode am ci comportement ak jaamu yàlla. mu nekk nag nasam kon xidma méthode la parce que loolu science da koy mën koo dindi parce que méthode la ndax ci la jaar ba am kasbul maarifa maanaam chercher la connaissance divine ci xidma la ko amee ma ko wax. moom gis nga def ci la amee ay maqamatam xidmatu xayril alamin salabat lil maqamati maan fan sarabat ci xidma la ko amee. mu waxaat ne ci wàllu ci connaissance bi laay wax avant ma ñu ci maqamat yi mu ne allamani al alimu taalima al ulumi wa qaadali fi xidmati nabiyi al ulum kon bil xidma la ko suñu borom andile xeeti xam-xam yooyu nga xam ne mënoo ko am ci xel ci raison cartésienne mënoo ko cee am parce que xel est limité mënoo ko am ci expérience say sensation maanaam ci say cër les 5 sens mënoo ko ci am parce que comme c'est awaasil xam sa mënoo ko ci am ndax boobu c'est limité ndax science yooyu muy li ñu tuddee maarifa suuf yi daa connaissance spirituelle xel mënoo ko am ci xel mënoo ko am ci xis ci expérience yaa ngi ko mën a amee rek ci xol boobu nag moom la sëriñ bi wax ne ci ne xidbatu xayral alamin ahmada alayhi taslima karimin humida faraxatil qalba wa nafsi tayibat wa bi makaarihi li xayri dahabat kon looloo ci dégg mu ne kon ci xidma ci la defee moom wasilatu méthode bi mu tarbiya bi mu amee tarbiyatu nafs ci la amee maarifa ilahiya bi nga xam te ni mooy faraxatil qalba ci la ko amee mu waxaat ne bi xidmatil muxtaar surtout jaara parce que docteur Ousseynou Maro nee na théorie ci tasawuf maanaam nazariya ci ilmu tasawuf bépp nee na fondement ba mooy premièrement ci méthode bi ndax méthode bi nazariya la théorie la mooy yoon li nit ki limtuwaay bi nit ki jëfandikoo buru mën a génn àddina yi bii ñu nekk maanaam àddina yi matière ba mën a accéder wala ma connecté ci monde divin ne limtuwaay boobu mu jaar jublu ca lan ne na mu jublu ca kasbul maarifa am connaissance day dugg ci épistémologie muy naseetul maarifa ci tasawuf moo tax sëriñ bi wax ne te moom te loolu mooy yegg ca yàlla maanaam boo amee mushahada ba yegg ca yàlla loola moom la sëriñ bi liyaar bi ne xidmatil muxtaar surtout jaara baaqin muqiitin fiihi lan ujaara mu waxaat ne bi xidmatil muxtaar waddane sixaab minal malaayikati tuturan bi istihaab mu waxaat ne xustu bi xidmatil mushafail makini
tayyan wa jësban taye baa sukun kon bil xidmati ci la leme maqaamaat yi ba yegg dégg nga ci darajaam yi ak maqaamaat yi ci may ay isaara rek lay joxe mu wax ne darajati kaw ni abdullahi xadima abdihi ibni abdillahi darajaam mu waxaat ne xidmatul alamina salabat lil maqaamaati man fan salabat kon pour moom ni mu yéegee ba di amee maqaamaat tariqa bi mu jaar méthode bi mu jaar ba am ko ak bi mu jaar ba egg ci yàlla ak bi mu jaar ba yegg ci saxaaba yi ak malaayka yi nekki àndandoom ak i xaritam nee na ci xidma la ko amee kooku muy benn moo tax ci su ma sukkandiku ci ñaari définition yooyu ci nit dama kon moo tax ma ne kon gëm naa ne kon xidma mooy nasatu Sëriñ Tuubaa ci tasawuf ndax mooy nasari mooy li nga xam te ni ci la tabaxee maarifa suufee ci moom maanaam li mu am maarifa bi suufee bi te mooy raayatu mooy objectif bu kullu mutasawif bu koo mën a doon benn objectif la ñoo ko bokk xëye nag bokkuñu fan fay yegg maanaam ndax foofu mi ngi mel ni géej mën ngaa ñëw ci tefes gi kee xuus kee di fay kee nuur maanaam waaye ba xëdëf bi benn la tefes gi moom foofu la gaa yi teere moom tuddee nihaayaat mooy terminus foofu nag moom jaarul weneen yoon xidma la jaar ci xidma la jaar ba yegg fa loolu nag mooy dëggantaanu méthode ci tasawuf mooy méthode am ci tasawuf te itam méthode boobu te méthode la ci comportement am ci sulukum ndax lépp lu mu def lu mu mës a yëkkati mbaa mu di ko def mbaa mu di ko wax xidma la ci moom lu mu mën a doon ba ci xasaayid yi doon bind yi xasaayid yi yëpp ci cadre xidma la ko bindee moo mën ngaa jàpp ne kon bi muy bind xasaayid yi di waxuma sax mat yi may mat ak salaatu yaag yëpp waxuma ko waaye mbind ma rek ak nar koo bàyyi mu war a jëriñ ba damay tey ak ëllëg loolu ci biir xidma la bokk sans compter nag jàkk yeeg jumaa yeeg et cetera et cetera kon loolu ci damay joxe rek kii général bi waaw li ma bëgg a wax nag leeral foofu moo di ne kon loo mën a wax ci ne sëriñ bi wala taalibe yi wala yoonu murit wala xidma moo tax ñu defar nangam moo tax ñu am jumaa yi moo tax ñu am nangam moo tax ñu defar université yi dëgg la parce que loolu lépp dañu ko ci biir définition bi ndax action la te action bu nit mën a def même booy xalaat moo tax xam nga dama jeexal wax bi mooy ne min kalimati laa ilaha illallah ba ci izalati ada fi tariq kon lépp loo mën a def te jublu ca ngërëmal suñu borom loola mooy xidma ci gàtt détails yi nag mën nañ cee dugg nañu waaye loolu mooy définition bi. Serigne Salih leeral nga nañ macha allah xidma ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul fi ñu ci jaarale ci côté aspect yu bari tàmbalee ci ashhadu an laa ilaha illallah ba ci maanaam for ak dégg wala luy lore ci kaw yoon ci loolu la ñuy tuxawaat ci beneen laaj boo xam ni mooy xaw nga ko sax tàmbali mooy li ñuy tuddee xidmatul muridin maanaam murid nag ñoom seen xidma ndax dañuy dégg naa murid dañuy xidma wala man damay xidma foofu it danañ la fi laajaale maanaam li nga xam ne day doon appliqué et à appliqué waaw foofu it diggante boobu noonu ko leerale sëñ bi waaw rasulullah min ilahi kaw ni xadima wa abdalahi loolu itam suñu borom moo ko ak yonent bi ñoo ko xaalal yoonu bokkul ak yoonu gaa yi ci ni ñuy wute yàlla maanaam xam nga gaa yi dañuy wute yàlla xam nañ ko te ñoom ñëpp ñu bokk yoon xëy na bokkuñu ay degré waaye yoon wi benn da xam nañ ko ci taarix du sow sëñ bi nag jaaru ci woowu yoon bi mu jaar na moom dañ ko koo xàllal maanaam ak jagleel la waaw te mu mooy nii ma la ko waxee léegi nag moom ni mu ko appliqué moom sëñ bi da ko appliqué ka mën xaj ñun nag mu bàyyil na ko ñun nag nu war koo appliqué kay taalibe moo tax méthode appliquée déjà par sëriñ bi mais à appliqué ba dinay tukki dañ ko war a appliqué loolu lan mooy loolu moo di ne liggéeyu murid yi seen xidma mooy méthode bii sëriñ bi teg te mu jaar ci béygi ci yàlla foofu la ñu jaarale foofu la murid yëpp lépp ku ci yëngu commencé ko ci la ma la wax ba ci isatul ada ak domaine boo mën a yëngu action boo mën a def te dañu la surut yi maanaam bu yeboo ngay bindkat wala ngay jàngalekat wala ngay
jàngale alxuraan wala ngay bindi wala ngay tuxali xasaayid wala ngay jàngi xasaayid wala ngay béy ca daara ja wala ngay jàngale ndongo wala ngay tabax wala loo action boo mën a def ci dajale ci suruut yooyu ma la wax suruuti xidma yooyu mais loola mooy yaa ngi appliquer méthode sëriñ bi li ma bëgg a xam mooy nan xool ni ñu définir xidma ñu roy ko kon sëriñ bi dafa ñoo tegal méthode bu ñu mën a jaar boo xam te ni buñ ci jaaree non seulement daanu defar sunu àddina niñ ko bëggee daanu mën a développer suñu àddina waaye daanu mën a jaar yoon bi ñu mën a yóbbu ci suñu borom kon li may wax mooy ci gàttal mooy ne xidma mooy loolu léegi nag méthode la bu nu sëñ bi bàyyeel ni ñu war koo roy war koy appliquer kenn ku nekk nag xasaba sa spécialité xasaba sa capacité ak xasaba la nga mën waaye méthode bi daal mi ngi nii sëñ bi teg na ko mi ngi mel ne aw yoon la ba mu xaal ne jaar leen ci kon ku ci jaar rek yaa ngi liggéey sëñ bi yaa xam nag ci ban fànn nga koy liggéey la ndax définition bi wax naa la ko waaw ki yar ndongo yi masalan wala ki nga xam te ni mi ngi jàngale ca école ba te mu jublu ci loolu ma la wax maanaam d'abord ngërëmal suñu borom ak iraada bi maanaam jublu ci yàlla foofu xam naa ne ñëwaguñ ci mais xëy na mën naa am bu des wax daañu ñëw ci iraada ci bopp ndax sart la ci xidma dégg nga su ko defee loolu jubluwoo ci ñi leneen lu dul ngërëmal suñu borom ni c'est-à-dire ni ko sëñ bi defee ak ni mu ko appliqué moom ndax sëñ bi lépp lu mu doon def xoolu ci leneen moom yàlla la cee xool te wax ja ci mbind ma lu mën a doon yàlla la ci wax la rasulullah kon ci sens boobu la ñu war a appliqué kon xidma kon lu neex a jàpp la mooy sëriñ bi sos na xidma tëral na ko mu di yoonu comportement ak yoonu pratique bàyyil na ko nañ ko appliqué waaw kon loolu sunu xidma foofu lay dugg kon ci ndax xidmatul muridin mooy xidma yi taalibe yi ci beneen laaj mooy jëmmi xidma dafa mel ni am nay tafsiraat waaw xaj na sax am na loo ci junj ci sa njëlbeen waaye loolu soon ko doon leeralal naka nga ñu koy leerale bañ mën koo xam ndax bari nañu ci yàgg bind am noo xam dañ ni nee la nii la naa la waaw tafsiraat yooyu naka nga ñu koy leerale sëñ Salih yi ñu doon tafsiré bu njëkk avant ñuy wax ci xidma waaye ñenn tubaab yu ñuul yi dañ cey bind maanaam xanaa bëgg mu leen cité ndax nekkatuñ fi dundatuñu waaye xam-xam ma ko laaj maanaam ku mel ni Masmoud Diop bind na ci ku mel ni Mamadou Dia rahimahullah bind na ci waaye liñ leen di mu aaxasa liñ leen di xaw a kii jooyante tuuti moo dina ñoom seen dëkk bi ñu def ci Serigne Touba te jaarale ko ci xidma ni ñu ko comprendre dañoo référé wu ci vision occidentale maanaam dañoo départ ci ay xalaati communisme ak socialisme bu Marx nga xam ne ñoom ni ñu gisee terawaay moom kon ñoom bi ñu ñëwee ñoom ñaar ñëpp dañu ne murit bi ni muy defee xidma moom dañ koy du ci gis boppam ndax relation bi ma ak sëriñ bi mooy déterminer relation bi ma am ak liggéeyam bu liggéey rendement bi du ñëw ci moom day dem ci sëriñ bi ce que fait foofu dañ koy aliéné yaa ngi dégg mu nekk te ñoom li tax ñu wax loolu moo ne dañu jàpp ne relation murid bi ak sëriñ bi mooy relation cultivateur bi ak féodal bi bu njëkk ci ñoom seen histoire bu dee seen société moderne la mooy relation ouvrier bi ak le bourgeois yaa ngi dégg saa ba foofu relation boobu relation purement matérielle rek la donc da ngay liggéey bi ñoom ni ñuy firee liggéey la ñu firee xidma amal ak travail d'accord or loolu laa ne ñoom diñ ko moo tax niñ ko firee dañuy juum te njuumte bi maanaam sax ñoo ko tey waaye fa ñu seen référence moo baaxul deuxièmement mooy ñoom
jànguñu sëriñ bi maanaam bu ñu jànguñu mbindu sëriñ bi ndax jànguñu xamuñu tasawuf aussi mais xëy na seen xam-xam ci diine taxu koo xóot waaye bu ñu jàng diine bu baax jàng ba mën a xam sëriñ bi ay waxam ci xidma ak tasawuf lan mooy xidmatul murid te jaasee xiixi bu ñu aman culture boobu daa ñoo xam ne xidma bokkul ak tarawaay ci ñoom ni ñuy firee tarawaay yaa ngi dégg loolu nag ci li ñu sukkandiku nag firee xidma ba tax ñoom ñu ne exploitation la maanaam ni taalibe di liggéey le sëriñ bi di exploité bi te lu njuumte googu li ko waral mooy départ ba baaxul mooy seen référence yi mu baaxul ñu départ loolu laa tuddee tafsiraatin xaatia waaw ci gàttal day tax jéem nañ cee bind waaye sax sukkandikuwul ci mbindum sëriñ bi jànguñu mbindam kon loolu nga ci wax am na solo lool xam naa mel na ni al irada wax nga ci di nga ci wax al mubaaya di nga ci wax mais xam naa nag loolu dañ koy dig suñu mbokk yi ci suñu yeneen jotaay yoo xam ne spécialement Serigne Saliou Salam lay doon sëriñ bi kon day mel ni xidma loolu moo doonoon suñu laaj bu mujj xam naa rek tàggoo bi ak baat yu mujj incha allah. waaw xam naa li may bëgg a jeexee tënk loolu yëpp rek moo di ne bu ñu déggee bu baax définition boobu moo di ne amul bu kenn am réserve ndax loo mën a wax ci li sëñ bi liggéey li taalibe bi liggéey génn xidma ci sens bi ak loo mën a wax ba ci maçon koy yëg ca ko bi daanaka koy dawal ak génn ndax su fekkee ne jël dégg bu baax définition moo tax mel ne moom daf sëñ bi dafa mel ni dafa amoon gis-gisu islamisé l'action de l'homme pour li tax mu def moo di ne nit ki dañu am li ñu tuddee chômage maanaam chômage mooy nga am 5 minutes yoo xam ne nga xalaat wala xalaatu dara nga toog nekk ci dara xalaatu dara nga toog rek ba 5 minutes yi passé te xalaatu dara defoo dara waaye bu fekkente ni yow yaa ngi toog te minutes sa en face yi minutes yi lay romb ak booy dox booy lekk booy nelaw booy nuyoo booy wax loo mën di def ci lu mën a doon yaa ngi teewal sa borom su boobaa yow sa temps yëpp da nga koy remplir du am chômage maanaam du am seconde boo xam ne wala minute boo xam ne defoo ci dara te moo tax ma ne su ma ñu mel ni sëñ bi ñu ne jàkk suñu borom ñu ci misaal la pour mën a comprendre li nga wax ba mu jógee xool amut droit xeeb maanaam xool leneen maanaam xeeb wala mu xeeb gis-gis boobu dafa continuer ba nit ki liggéey nit ki nag noonu la war a liggéey nga ne dara am du perte même bu toogee du nopp daa war a nekk jaamu yàlla buy lekk daa war a nekk jaamu yàlla lu mu mën a def même buy waxtaan ak moroomam wala mu di ko jox café wala mu lu mën a dara nekk jaar dara warul perte benn action warul perte bu fekkee ne comprendre nañ bu baax a baax ni sëñ bi doon doxe ci fi sa dara warul perte sëñ Salih mel na ni maa ngi doon tàggoo waaye danaa laajaat maanaam murid yi li ñuy tudde xidma ak ni ñuy dunde xidma yow fi mu nekk nii boo doon am looy seetlu ci ñoom bëgg leen ci orienté ci liggéey bi yan baat nga leen di wax. waaw xam nga xam naa du ma weesu li sama mbokki conférence yi waxal keroog rek moo di ne xam nga objectif bi ñu war a am ci xidma bu fekkee ne roy nañu sëriñ bi ci li ñu ko appliqué moo di ne action xidma action communautaire ndax li tax moo di ne liggéey bi ngay liggéey yaa ngi koy def ci sa livre kenn force bi loolee moo tax boo koy waxtu bi ñu koy def nag yaa ngi dund sa livre li tax moom ne dañ cay gis bopp tax ca nga bopp loolu moo tax ne ba su ma ci li nga wax noonu ñu ñëwaat ci sa laaj moo di ne kon dama yaakaar ne maanaam ci wàllu matériel wàllu àddina maanaam war nañoo maanaam
li ma bëgg a moo dara war na yomb actuellement ci réaliser projet yi ñu mën a war a bëgg a réaliser mën nañ ko réaliser ci bu fekkente ni jàpp nañ ne Xidma action communautaire su ko defee su boobaa nag yaakaar naa ne li gën moo di ne ñu organiser bu baax comme ñu ko sama mbokk yi waxewoon ndax xam nga murid bi dafa am relation ak boppam am relation moroomam am relation boroom alors te ci biir relation moroomam maanaam comme ci suñu biir moom ci la ñu mën a jaamoo yàlla te loolu mu di ne faaw ko ñu boole suñu effort boole suñu bëgg-bëgg ndax li tax mu di ne suñu identité mu biti mooy yoon yi yoon woowu nag lépp loo xam te ni dafa jëmale kanam maanaam ci su ma nee suñu identité mooy suñu sac wala ci jubbi mooy avenir yoon woowu nag murid bu nekk aw da ko war a gis ne jàpp ne avenir tamit su boobaa nag yaakaar naa ne kon war na teg ay am na war nañu am beneen gis-gis ci liggéey ñuy liggéey yoon te loolu weesu ñu teg ay projet yoo xam te ne ay projet communautaire waaw yaakaar naa loolu daal bokk na ci li nga xam te ne buñ ko defee yaakaar naa ne ci sens bi daal nu mën a réaliser bi ñu bëgg. tey dina am luñ fi bokkaat benn laaj mooy ni ñu bëgg a ànd jëm ci kanam day laaj ñaari njumtukaay mooy alal ak xam-xam. waaw man nag moo leen di mottale ñu seetlu ni yoon wi am nay boroomi xam-xam am nay boroomi alal ñooñu naka lañ war a mën a lëkkaloo ba liggéey. mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am nga jumtuwaay maanaam am nga jumtuwaay boo mën a appliquer méthode boo bokk ndax ki am xam-xam la am ki am alal ba tey am na alal mën naa liggéey mën naa appliquer méthode bi ci domaine am ak ki nga xam te ni man la am ma gis nag ñooñu ñëpp kenn mënu dem bàyyi sama borom alal yi nag ñoom ci ni ko gisee woon man te gëm ko mot ñoom ñoo war a taxaw jàppale borom xam ndax borom xam-xam yi ñaare ñooy amee vision ñaare ñooy xàll yoon yoon wi ñu mbooloo mi war a jaar seen ëllëg ñooy gis ñooy préparé ëllëg te ñoom mënuñu xalaat yooyu nag ñu mën koo jëmmal faaw borom xam-xam yi borom alal yi jàppale te borom alal yi seen ñu gëm ne jàppale gi ñu jàppale borom xam-xam yi ñu ngi ci biir borom xam-xam yi dañu jàpp ne xalaat bi ñuy xalaat ñu ngi ci biir ndax action activité doomu su ko defee nag borom man-man yi itam ñoom ginnaaw amuñu alal amuñu xam-xam foofu la ñu mën a jaamoo yàlla joxe seen man-man waaw su ko defee ñett yi buñ ko combiné yaakaar naa ne miracle yi Serigne Touba def ci kaw suuf ci xidma ñun itam daanu naa def ay miracle ci kaw suuf ci xidma yoo xam ne par rapport yeneen peuple yi duñu mën loolu moo tax ñu tuddee ko miracle maanaam bu nu defoon noonu te comprendre ko bu baax doxee ko ñun ñëpp ci sens bi ndax bu nu ko doxee rek xiirab ngaa yor waaw ndax noo bokk même identité su boobaa daanu mën a réaliser ci adduna bi ay kéemaan yu mel ni yoo xam ne du ma ne comparé wu ma waaye daal par rapport ak yeneen population yi dañu nekk seen i awliya maanaam noonu dañu nekk peuple bu nekk wàllu yi su boobaa wala société bu nekk wàllu yi bu amee karaama par rapport ak yeneen peuple ñu sëñ Tuubaa réaliser ay karaama ci kaw wax bu sax karaama yi bàcc bi mais ci karaama ci kaw suuf par rapport ak yeneen suuf yàq yi ci jën mën a ko def kon biir xidma mën nañoo raw ñëpp mën nañoo dab ñee raw ñëpp ci kaw nag loolu nga wax ñett yooyu boole ko te loolu wax dëgg yàlla muy application parfaite de la technique. Salaam kon maa ngi lay sant di la jaajëfal ci jotaay bu am solo bi ñu toog nga xam ni bari na lu ci feeñ loo xam ni jàpp naa ni am na jotaay yu ñu toogoon waaye yi feeñ tey feeñ ci woon
suñu mbokk yi kon ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal ci jotaay bi ñu amoon ak Serigne Saliou Salam di ko ñu xam di ko ñu miin waaye fu ñu tuddee xidma xel yi dem ci moom mu yàgg liggéey Serigne Touba lool ci xam-xamam ci biir réew mi ak biti réew yàgg ànd ak kilifa yi lool di def liggéey bu am solo ci xam-xam. lii moo doonoon seen premier numéro al xidma ci seen web TV M28 News ngeen naanoon ci ak seen mbokk Makhtar Seck. waqdi hawaa'ij alladhiina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu waqdi hawaa'ij alladhiina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu waqdi hawaa'ij alladhiina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu waqdi hawaa'ij alladhiina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu waqdi hawaa'ij alladhiina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.